gu am solo googu ngeen xam ne émission bi nii kat émission leeral la ak émission jàjjee ko ak émission soññee sëñ Bay ginnaaw bi la nuyoo waat bu baax rek ca nuyoo bu matale boobu noonu nga ñëw ci daaree kaamil yeeg la caaju sëñ Bay suñ bëggoon a xam lan mooy dëgg kër gi nii bayti waaw dëgg kër gi nii muy bayti muy fii ñu nekk mooy lan mooy taarix bi. sëñ Massamba bayti muy kër gi nu ne aw turam dëgg mooy daarul quddus la muy tekki kër yàlla mi aji sell yàlla mu sell mi yàlla mi aji sell ci taqdis li rabbil alamin mursili ahmada sellal gu sëñ Tuubaa amoon ak wéetal ak sellal ak wéetal gu sëñ Tuubaa amoon ci boroomam ngir firndeel ko moo waral mu rëdd kër gi tudde ko daarul quddusi kër yàlla mi aji sell taqdiisan li rabbil alamin mursili ahmada ngir sellal yàlla suñu borom ki yónni woon sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama loolu la kër gi tudd looloo ko tax a jóg waaye muy kër goo xam ne ci biir dëkk bi ñuy wax Touba la ne ngir nga gën a xam ni mu demee mooy sëriñ bi 1888 la jóge Daaru Salaam ñëw sanc Touba bi mu découvrir pàkk bii nga xam ne mooy pàkk Touba di fee jumaa ji ne tey moom la defoon kër gu mag tuddee ko Touba sunu borom ne ko foofu mooy Touba ba mu ko sancee ci at moomu am ñaari at ca la sanc Daarul Minan muy geneen kër gu ko sowwu ca déwénaat sa la sanc Daarul Quddus muy kër gi ko féete gànnaar mu tudde ko kër yàlla gi ngir sellal yàlla ak wéetal yàlla ak jaamu yàlla moo tax mu sanc kër gi bind na ne allahumma ya quddus salli wa sallim wa barik ala man nawaytu an abudaka bi xidmatihi li wajhika alkarimi fi tuuba wa fi daari salaami wa fi daari minani wa fi daari quddusi daal di jël arafi daari quddusi yi képp fii daari quddusi yi daf bayit yi nga xam ne moo ne ci xasida googee nga xam ne xasida ga tudd na ci këram yëpp waaye ba muy def bayit yi daaru quddus rek la ko tënkee loolu di lu yéeme loo xam ne day xaw ma day wone ne lépp daal dëxëñuwaat ci biir daaru xudus wala déet ca lay waxee naan farraxani salaamu wal mannaanu tafrixa baaxin indahul jinaanu yaquudu lil atyaba fii duyuri rabbul waral qudduusu zul quyuri daa midaadi wa qilaamil yawma wa baadahu taalimu xatil xawma an ba anil alimu wal xabiru wa kaana lil waasiu wal kabiru ca la naan raddatu baatilan bi xaqin fa zahaq waliyil jamilu kasa saqiyihi dahaq fa la naan ujaddidu tawxida wal furuca maxa tasawufin xawa buruca lii yaquudu al ilma wal xalaala haadin bi qati yakshifu dalala qallaba lii muqallibul xulubi maxtaara li fan xaadi li madlubi diini yahubullahi wal mushafai mustaxriyan bi siri an midfai dafi wa jëlbi xidmatul haadi al amin maa al amini wal amini la amin wajjahtu lillahi kitabati sinin wa xaada li xayral xalaali wal funun saaltuhu wa innahu l mannaanu duuran biha taalu lana al jinaanu loolu mooy tënk fii daari xudus ca la naan wajhal tilka duyoora mahrusatan wa masumatan wa mubarakatan wajsi ani xaadimiha bil binaa'i wa naqlil amtiati xayran yaxbituhum bihi xayrum fil xaali wal maal ne sama kër yooyu nag ma fayal ña ma koy taxawul di ma ko tabaxal di ma ko dundalal na nga leen jox yiwuñ leen ji ñee tey ak ëllëg kon taxawu kër sëñ Tuubaa yi rawatina Daaru Xuddus ak di ko tabax ak di ko saytu sëñ Tuubaa faggul na ku koy def yiw woo xam ne sun borom dana def nga bokk ci da fokk dees na la ñee adduna dees na la ñee àllaaxira kon loolu gis nañ loolu te sëñ Tuubaa ko bind kon Daaru Xuddus mi ngoog ci kër sëñ Tuubaa yi la bokk ci ga nga xam ne lim fi sax ci Touba juróom-ñaari at yi mu am Touba li mu sax Daaru Xuddus saxu ko sax ci yeneen kër yi ndax 1890 la sañ ci Daaru Xuddus ba 1895 keroog bi muy def li atikaaf ci jàkka yi Daaru Xuddus ji la ko defee ca weeru koor wa ba sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam gane si ko. jërëjëf sëñ Bay ci jàkkee Daaru Xuddus jooju sax la ñuy ñëw ci jàkka ji daara ba la ñuy ñëw ci jàkka ji dañuy ñëw ci dëgg kër gi ndax daa mel ne kër gi nii niñ ko gisee daa mel ne sëñ bi amoon na fi ay kees yoo wuute yoo xam ne nii fi nit ñi war a yem ak fi nit ñi war a yem am na foo xam ne nii sëñ bi rek
te kenn sañu ko fa woon a fekk waaye am na foo xam ne tamit fa la nit ñi daan yem suñ mënoon a xam taarix googu kees yi kër gi nu mu demee ba noppi bu ko defee ñu doog a ñëw ci jàkke ji nga xam ne ci la defee l'intikaaf sëñ Bay. jërëjëf Massamba kees yi kër gi de man ci li ma fi ràññi naa fi kees gi ñuy wax bayti kees gi ñu wax ndiggante mag ñi daan nañ ko waxee maqaama bayti ak maqaama ñaari kees la mooy baytul xalwa ak ndiggante ak kees goo xam ne moom la ñuy wax daarul xilaafa muy kees sëñ Mbàkke Madina gi ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma muy ñaari kees gi nga njëkk a jot Serigne Cheikh lañ moo fa ëppoon ak nekkiin ci xilaafaam ga ca wàlla sëñ Mbacke Madina moo fa gën a ëpp lu mu fa nekk gannaaw bi ñi leen wuutu it boole ñaari kees yooyu di fa féete ba gani Cheikh Moustapha yi ak taalibe Cheikh Moustapha yi ak liggéeyu Cheikh Moustapha bi foofee lañ dëkk ñoom def ko siis di fa recevoir taalibe yi ak di leen fa teral ak di fa jëflante ñoom jëflante diine foofu mooy ñaari kees yi. am na fu ñu wax daaru diyaafa mooy kees gee nga xam ne mooy étage bi te diiwaan bi ne fa foofu mooy daaru diyaafa am na fi ñu doon wax léegi muy ndiggante moom kees gu lëmu la goo xam ne mel na ne nit ñi jëmmi doomu aadama yi taxuñ koo jóg ndax néegu xëlwa la woon boo xam ne bi fa sëñ Tuubaa masaan dugg ba ci Cheikh Moustapha ba ci xalifaam yi ku fa nekk it deesu la fa fekk maanaam fatukaay daal la boo xam ne xëlwaa ko tax a jóg maam Thierno Birahim ñëw na fi gannaaw sëñ Tuubaa ma déggee ko ci ku déggee ci ab sëtam muy sëñ Fallou Assa Dieye yal na ko yàlla dolli yërmande ak leer mu wax ne am na bis maam Thierno jóge Daaru Muxti ñëw Touba bi ñëwee mu dugg fii ci këru Daaru Xudus gi gannaaw sëñ Touba bi mu fu duggee dafa jawali ci kees googi ñuy wax ndiggante fa la fatu moom maam Thierno yendu fa ba ngoon mu génnaat waraat fasam jëmaat daaru ñaari Maxtaar Jóob yi ñu ko xamee woon mu bokk ci ay saxaabaam yam daan àndal Maxtaar Soogi ak Maxtaar Jóob ñaari Maxtaar la mbokki sëñ Mbàkke Awa lañ ñu ci yoon wi ñuy déyante waa suñu yoon wi moom kat ëlëm nañu kat waay yoon boo xam ne dañoo ñëw Touba jóge ba daaru mu yend Touba yem Daaru Xuddus génn jëmaat Daaru Musti loolu daal rëy na ci ñoom maam Thierno ana lu ngeen di déyante neenu ñu ne ko suñu yoon wi da la ñuy wax buñ àggee daaru lu ñuy wax buñ ñu laajee fa ngeen demoon ndax gis nañ ne danoo dem Touba rek dugg Daaru Xuddus yendu fa nga fatu foofu ci biir kër ga bam ngoon ñu daal di laxasaat mu ne leen waaw dafa am ñu ma doon seeti di leen nemmiku muy suñ bokki taalibe yu àndoon ak sëñ Tuubaa yoo xam ne ci rijaalul xëy bi lañ bokk ñoo xam bët kese du leen gis te ñu àndoon ak sëñ Tuubaa ñoom laa doon nemmiku waaye ñu ngi foofu yi ci Daaru Xuddus dem na ba xaw ba junj leen melo ya wax leen ca tuuti ca nit yi xëy bu yooyu ci mbindee fi xëy bu yooyu wax leen ca lëf ne mi ngi noonu fi Daaru Xuddus ñoo ma taxoon a jóg kon loolu firndeel na ne Daaru Xuddus ay mbóota ngi fi yoo xam ne yu kiimaane la yoo xam ne mbooti sëñ Tuubaa la ñu te loolu la koy firndeel man sama maami bopp di sëñ Mapaate Mbay moom soxna Anta Ñaan Xumma sëñ Madu Matar Mbay mati cendu jur ko bokk ci njëkk ànd ak sëñ Tuubaa avant muy woote yoonu murit njëkk muy woote yoonu murit moom la daan fekk si Longoor moom sëñ Tuubaa bu ma saan ñëw ci kagguy Longoor ya di sotti ci téere ya di yóbbuwaat Mbàkke Kajoor sama maam Madu Matar Mbay la fa daan fekk si muy xaritam léeg-léeg Madu Matar fekk ko Mbàkke Kajoor ñu jokkalante xaritoo ba sëñ Tuubaa xëy ne ko Madu Matar suñ borom de mi ngi waajal ab gawar te nga bokk ca sant ya ndax yëg nga loolu mu ne ko waaw Mbàkke yëg naa ko kay booba sëñ Tuubaa wóoteegul yoon wi bi yàlla dogalee sëñ Mapaate Mbay moom yi di doom ci moom di doomam nekkoon fii ci kër gi ak sëñ Tuubaa ba Cheikh Moustapha toog mu nekk ak moom ci kër gi am bis sëñ Mbay Fallou Ndiaye maami
Cheikh Mariamu mii am yitte ci Cheikh Moustapha ju jàmp sëñ ma paate sama maam di ko ci taxawal ngir jàmpaayu yitte yi am na ñu ne ma donga bu jaan matt la am na yuñ ma wax daal ay xeeti yitte yu mel noonu te mënta xaar fekk Cheikh Moustapha nga ci ndiggante te daaw yi su ko fa fekk waaye yitte ji doy waar lool urgent lool sama maam ne baxaañ dem fekk ko ci biir waaye ba mu ne tëll ci néeg bi am lu mu fa gis dane dal daanu sama maam ma paate radiyallahu taala anhu fii ci biir Daaru Xudoos maam ma paate ba mu daanoo foofee xamatul fu mu ne ba Cheikh Moustapha moo jëlaat loxoom génn jël loxoom teg ko ci bopp bi ñaan lu yàgg di tifli di ñaan ba mu nelaw bi mu nelawee ba mu yàgg nag ci lañ ko ci la Cheikh Moustapha wax ay mag ñu jël ko yóbbu ko ci sëñ Daam Abdourahmane Lo ca Ndaam mu am fa ay weer lépp ci sababus loolu yi mu gis ci biir kër gi mu mel ne kon am na lu mu gis moom ci mbóoti Daaru Xudus moom sama maam am na donte diis na ca moom waaye am na lu ko ci yàlla may baaxee ci islaax jum doon def ndax in urid illa islaaha ma stataatu doon rafetal di islaax loolee fekk ko ca diis na gën na nag waaye xame na ca gisee na ca lu kenn gisul loolu amoon na fi ba tey di firndeer ne kon Daaru Xudus ay mbóota ngi fi ba tey ndax ma paate moom sëñ Tuubaa jege woon na sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa daanaka wax ma paate jéggi ma jox ma lee ci jéggi ma toog ci digg bunt bi sëgg ne ko jéggi ma jox ma lee ci biir néeg ba te moom ndegam moom moo jege woon noonu sëñ Tuubaa ñëw ba ci gannaaw sëñ Tuubaa Cheikh Moustapha toog di xalifa mu gis lu ko lu fees bëtam ba am ci jil loola wane ne mbir yi kon ma nga fa ba tey wala sax daa gën a yéeme kon loolu bokk na ci mbóoti kër gi lu mën a wax kon loolu mooy kees yi muy keesug daarul xilaafa keesug baytul atiq baytul xadim muy néeg sëñ Tuubaa bi nga xam ne ñeent fukki gaal yu tofal ma nga fa gaal gu nekk téere yi sëñ Tuubaa def ba fees tell yee def ay yéreem yii def ay dàllam xeeti peer yi dàll yu bari yem daan sol ca gànnaar muy ak yem daan sol ca Gabon yem daan sol njaareem karbatu njaareem yi ak dàlli weñ yi yowoon ci Gabon ak neppey gànnaar ya fu ci ne dafa am xeeti dàll yu mu fa daan sol yooyu yëpp a ngi ci biir benn bokkeeg sa morom yooyu yëpp a ngi ak digal ya yi mu daan ware fas mi ngi ci biir xalima ya ak daajam daan binde mi ngi ci biir téere yi mu daan jënd fu sori muy ay tafsir yu mag téere yi xam-xam yoo xam ne daanaka fi ni nii am na ci sax amatul yëpp a ngi ci biir fees dell ci gaal yi ci biir bâtiment bi di baytul xaddim nga xam ne daanaka mën nañ ne mooy kaggu sëñ Tuubaa gi gu mag gi nga xam ne dafa daje ci mbir sëñ Tuubaa dajewul feneen ci kaw suuf mi ngi moon yi mooy bee may seen su ko defee kon ba ca wàllaa mooy baytul xëlwa mooy ndiggante baytu daaru diyaafa ak nag mooy daqaar gi ñi di wax ndiggante ñi di ko wax baytul xalwa waaw ak nag jàkk ji nga xam ne mooy masjidul xuddus wala masjidul muqaddas loo ci wax baax na ndax daaru xuddus la ne kon mën nañ ne masjidul xuddus wala al masjidul muqaddas xam naa la woon ca masjidul muqaddas damaa kaan nañ ko indi fii moo tax jullit ñi mënatuñ caa jot damaa kaan mboon ma sëñ Tuubaa da ko indi ci masjidul xuddus ji masjidul muqaddas bi ci daaru xuddus ak liwaawul hamdi léegi loolu mooy kees yi daanaa wax ni daaru xudus ñeenti kene yu ko téye mooy néegub yàlla bi di masjidul muqaddas liwaawul hamdi muy néegub yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa la ñuy jàngee xasaayid yi noonu yi di tagg yonent bi ci des mooy baytul xaddim muy kàggoom gii bi ci des mooy daaray kaamil muy fii nga xam ne fi lan toog te nun ahbaabu sa nu koy yeesal nii sëñ Tuubaa digle fi bi set juróomi kaamil loolu mooy ñeenti kene yu téye kër gi xanaa bu doon am ponk bu ko juróomeel mooy ndiggante fa nga xam ne ahlul xay bi fa lañ ne loolu mooy kër gi juróomi keno yi daal bu doon ab néeg boobu juróomi koñ juróom yooyu mooy koñ yi téye néegum Daaru Xuddus. Mbay loolu leer na lool te ku dégg loolu rek da nga xam ne li nga wax day ñëw ci li sëñ Tuubaa dond gi mu doon yonente bi alayhi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy lil Mustafa nawaytuma yu jaddul sunnatuhu haram wa inni ahmadu mooy li nga wax fii
ndax xadaratu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek la Sëriñ Tuubaa indi fii Cheikh Mouhamadul Moustapha ñëw yeesal ko yëkkati ko suuxat ko ba tey kenn képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah rek yaa ngi nampatal ci meew moomu ci ak grâce Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim kon jërëjëf ci kii ko waaye sëñ Bay tamit suñ mënoon a ñëw tamit ci màggal ak Daarul Xuddus gii nii muy bis bi Sëriñ Tuubaa jugee Njaareem ñëw Touba fanaan si Touba muy bis muy guddi muy bis boo xam ne nii bis bu tedd la di guddi goo xam ne nii guddi la ci biir guddi yi ndaxte Serigne Touba di jógee Njaareem di ñëw mën naa ne ay nit rek lañ gis waaye la ko wër kenn xamul lu mu doon ndax bis ba liggéey ba mat suñ mën ndax sëñ Bay mën nga ñoo dëgg leeral lan mooy dëgg màggal ak Daaru Xuddus gii nii Cheikh Mouhamadul Moustapha woote ko ak ban année la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha woote la ko njëkk a def ci fii ci Daaru Xuddus wala fu mu ko mën a defee ba murit yëpp tey di ko nampal rawatina njaboot ak Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko taxawu bu am solo sëñ Bay. sëñ Massamba jërëjëf ci gëstu bi muy sàkku xam-xam ak diisoo xamalante jéem a xamalante laaj boobu day li ma ciy tontu ci li ma ci xamaku si néew bëriwut waaye mooy màggalu Daarul Xuddus wax naa léegi ne daa mel ne dafa xaw a bëri ay tur te bëri tur it wax nañ ne màggaayu biir lay tegtale ndax des na ko wooyee isruuna muharram di ko wooyee màggalu Daaru Xuddus di ko wooyee màggalu Tuubaa gu jëkk gi di ko wooyee it màggalu Cheikh Moustapha di ko wooyee it màggalu Serigne Cheikh yooyu yëpp ay turam la tur bi ci gën a jëkk nag mooy màggalu gu jëkk gi màggal gu jëkk gi tur woowu la mag ñi gënoon a xam avant ñuy wax màggal gu jëkk gi nag dama yàlla jégal juum naa ci ngir màggal gu jëkk gi gannaaw bi 18 safar ñëwee lañ commencé wax màggal gu jëkk gi waaye màggalug isroona muharram ak màggalug Tuubaa rek lañ daan wax waaw màggalug Tuubaa rek lañ daan wax wala ñu ne màggalu isroona muharram booba kenn daawu ko wax màggalu Daaru Xuddus kenn daawu ko wax it màggal gu jëkk gi yooyu tur ci mujj gi la xew màggalu Daaru Xuddus bi mu xewee yàggu tur woowu màggal gu jëkk gi it gannaaw Cheikh Moustapha lañ ko commencé wax ak màggalu Daaru Xuddus waaye jamono Cheikh Moustapha màggalu isruuna muharram lañ daan wax wala ñu ne màggalu Touba ndax booba genn màggal rek am ci Touba muy màggal gii booba genn màggal la murid yi daa màggal muy màggal gii ñu di ko daa màggale màggal gu doy waar comme nii ñuy màggale ren 18 safar ci at yii noonu lañ daan màggale isruuna muharram ndax Cheikh Moustapha dafa sosoon ab daayira tuddee ko diiwaanul muridiina daayira boobee da cee dugaloon yoonu murid wépp ëtti sëñ Touba yëpp ci dugg mboolem ku sëñ Touba doon dara ci sëñ Touba rek biñ ko boo xoolee archive diiwaanul muridiina booba ñoom ñëpp a nga ca bureau ba ak lajna ya commission ya culture yaag sëñ am sudu jaxate ñoom a nga ca sëriñ Issa Jenn ñoom Cheikh Madiba Silla waa kër sëñ Daaru Xasan waa Gédé sëñ Mbàkke Buso ñoom ñëpp a ngi ci biir diiwaanul muridina waa kër maam Ceerno Birahim waa kër maam Si Anta ñëpp a ngi ci biir diiwaanul murid kenn ku nekk am ay ñu jox la ay waa sëñ moom la ak Daganiyu ñoom ñëpp ñu ngi ci biir comme ci bureau directeur diiwaanul muridina bii daayira bi njëkk a sosu ci yoonu murid ci jamonoy Cheikh Moustapha awalu xalifatil xadim radiyallahu taala anhu nafanaa barakaat yi daayira boobee moo daa organisé màggal gi bu ko doon aw da daan yéeme lool yoonu murit ak Maroga ngi ñëw Amérique gi ñëw kenn walu laa jëw yaa jëfe am di ba ko sëñ Moussa Ka di wax ci jamono jooja la. sëñ Bay loolu dañuy ñëw sax tuuti ci leeral. daa mel ne sëñ Moussa sëñ Bay. indi na ci ci màggal gi waaw indi na ci am na nufsa bu mu ci def. sëñ Moussa Ka def na am nufsa ci màggalu Daaru Xuddus di ko jàngale di ko xamle danañ ci ñëw kon màggal googu
ndekete jamono yeewu waa Maroc daan nañ ñàggal si waa Amérique daan nañ am ay gani américain jamonoy Cheikh Moustapha sëñ Moussa Ka ko wax de jamonoy Cheikh Moustapha màggal gi gani Amérique daan na ci ñëw gani marocain daan ci ñëw moo tax sëñ Moussa Ka ne Maroc a ngi ñëw Amérique gi ñëw kenn waru laa jëw yaa jafe am di kon nii màggal gu mujj gi mel rek ne la meloon jamonoy Cheikh Moustapha demoon na ba am na kuñ daan wax ku sant sëy sëñ góor a sëy dëkkoon yaakaar naa Thiès wala Dakar murit la woon bu am alal bu baax ay sëtam yi maa ngi leen di nuyu ñu baax lañu ñi ngi fi ba léegi di góorgóorlu ndab yu bari la ñu indi ci màggal gi sëñ Maro ñoom ñoo ñii sëñ Moussa Ka nee na Cheikh góor a sëy daana lu yaa saxaar ya ca jamonoy si am di ànd ak gaaya saxaar gii jamonoy sëñ Mourou Moustapha bu màggal gi daan ñëw dafa am ñu koy jënd maanaam luyee saxaar gi carrément fay ko ne ku bëgg dem Touba demal màggal yi daan Ndakaaru ba Touba ku bëgg a màggal yi rek demal dugg doo fay loolu amoon na jamonoy Cheikh Moustapha ci màggal gii Cheikh góor a sëy daana lu yaa saxaar ya ca jamonoy si am di ànd ak gaaya ne ku bëgg a dem màggali xam nga loolu amoon na ci gannaaw am na benn ku baax ku ko daan def ci màggal gii di fay saxaar gi ne ku bëgg ku dem doo fay daana am na ci jamono suñu jamono yu wàggu di loola kon ndekete kon yu fi lenn rek la du yaar kon loolu yi moo waral màggal gi di màggal goo xam ne man mi fi bis bi sama bàyyi wàcc woon liggéey saa bu dellusee fokk mu fàttaliku ko mënuma ko fàtte mukk bis mi wàcce liggéey du ma ko mës a fàtte wala sama yaay bu dellusee fokk danaa jàngalu ay kaamil def ay sarax ñaanal ko ñaan ci barkeem Cheikh Moussa nag loolu la yëg ca la bokk xëy na du moom bokkut ak noonu xëy na yëg na leneen sax lu bokkut ak loolu moom maanaam leneen beneen gis-gis la am waaye man Ndioro Ndaye man loolu rek foofu laa yem ci gis-gis moom nag la tax mu wooteel sëñ Touba bis bi la ma ca xam mooy bind na de wax li tax mu woote ko moom Cheikh Moustapha ak luñ ci man di wax man xawma yi ñuy wax yi keneen di wax moom keneen ku ñu wax yow la concerné mais man li ma xam mu leer ma mooy Cheikh Moustapha daal mi màggal gi da ko woote ngir dajale yoon wi boole koog fàttaliku sëñ Touba fàttaliku ndigali sëñ Touba fàttaliku yoonu sëñ Touba delloo njukkal sëñ Touba jàng alxuraanu karim addiyal ko sëñ Touba tagg yonent bi ak julli yonent bi muy xaside yi ñu jàng ko addiyale ko sëñ Touba leele ay ñam sàkk ay sarax seetante gisante jokkoo bu ñëpp defee loolu ba ñëpp teew nag ñu daje ci pénc mi dénkante dëgg dénkante ak muñ watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri bu ko defee yoon wi nga xam ne moom la jiite te aw mbooloo mënuñoo ñàkk bis mu sàkkoon ko muy bisub yoon wi ñu ciy daje mu wax ne bis bii sëñ Touba ñibbee Touba wàccub liggéey bu yegg seetee ku di murit na ma fekk Touba na fekk sëñ Touba na fanaani Touba guddi googee mu fanaani woon Touba jóge njaareem fu mu dellu seeti kuy murit na nga dellu Touba fanaan fa sëñ Touba ba bët set na nga fa fanaane lii may wax muy yi ma tudd léegi jàng alquran jàng xasaayit xeeti askar yi ku am xaalis na nga ko denc ba màggal guddig màggal gi ñëw di ko tasaare di ko séddale di ko mayee di ko sarxe ku am lu baax loo mën a waajal guddi gi ak bis bi ci ay joxe addiye joxe ñam joxe ay teraanga loo ci man na nga ko def ci bis boobu ngir xam ne sëñ Touba ay jëfam luñ koy fàttali ko mooy la gën a baax ci jëf al amal as salihat bu ñëwee murit bu ne na ko ci baril lam ca man ngir màggale ko sëñ Touba ngir delloo ko njukkal sëñ Touba ci taxawaay bu rëy bi mu taxaw ngir l'islam ak waa l'islam loolu Cheikh Moustapha ak nag ñi mu jaboote ñi njabootu sëñ Touba di seex yi ak taalibe yi ñu ñëpp ñu ànd na ñëw gisante mu wax leen liggéeyu sëñ Touba bi ak yoonu sëñ Touba bi fi mu toll ak fañ ca war a jëm li ci weesu liñ toll ak fañ jëm mu leeral leen ko ñoom ñëpp feddliwaat ci ay discours am al amru bil maarufi wa nahyu anil munkar mu delloo ko ci murid yi boole koog digal leen ñu bennoo boole seeni xel ak seeni xol ak seeni xalaat teg ko ci ndigalul yàlla
loolu daal man moom laa gis ne sëñ Mourou Moustapha bind na ab discours boo xam ne mi ngi nii moo ko bindal boppam wax ne lii moo tax mu woote màggaluk isruuna muharram lum ca wax dana ma innama jamaatukum haasa al ijtimaa li uzakkirakum yowma al jamci allasi laa rayba fiihi bi ñëpp teewee ci màggaluk at mooma ñu teew fees del pénc mi mu génn pénc mi maj-maji ak i mbooloo mu ne maa leen dajale fii ndaje mii ngir fàttali leen ndajem bis pénc rendez-vous bii suñ kanam man nii lay xaw a mel moo koy ëpp de waaye ndaje mu xat lay doon mu waxee kenn du des bis boobu ndaje moomee laa bëgg ngeen fàttali kooko ci ndaje mii ma leen dajale ci pénc mi tey mu ne wa innama rabatuhu ala al yawmi allasi waafaqa xudumu cheikh al xadim baada taxsib al yawmi li uzakkirakum maa yeew woote bi nag maa ko yeew tënku ko ci bis bii sëñ Touba fanaanse Touba maa ko ci yeew takk ko ci ngir lan ngir màggal bis bi ak fàttali leen lu ma leen di fàttali ne anna kulla nafsin zaiqatul mawti àdduna du kër ndegam sëñ Touba fi tuxoo dem ci yowmal xiyaamati na ngeen seede ne fii du kër gi waaye fee sëñ Touba nekk tey mooy kër ga ngeen bàyyi ko xel mu ne aynama takunu yudrikum mawtu wala kuntum fii burujin musayyada wa tuubu mu ne fu ngeen man di lu ngeen fi yàgg-yàgg fu ngeen man di sori bu ngeen yéegoon ca kaw asamaan yi it sun borom dana leen wàcce delloo leen ca fam leen bëgg a delloo te kenn du ci man dara mu ne loolu mooy dëgg gi mooy li am looloo tax ma woo leen tey kon la ma leen ciy digal nag mooy tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuna yéen ñi gëm sama wax ji na ngeen tuub jéggulu sàkk sarax te tuubal seen borom ku gëm sama wax ji na nga tuub gaawal tuub laalakum tuflihuna bu ngeen ko defee da ngeen texe de mu ne ubudullaha muxlisina lahu diin wala tatafarraxu fii maa ngi leen di digal ci màggal gii ma leen woo ne li ma ci jublu mooy digalaat leen ngeen takkuwaat pasteefuwaat ci jaamu yàlla seen borom te sellal jaamu ga te boole seen xol ak seeni xel ak seeni pexe ci lislaam mu ne fal yakun al ijtimaa kulla aamin wa sana ala hazihi al aqaid wal maqasid woote màggaluk isruna muharram ba addunay tukki saa bu ñëwatee ku ko mu koy man di wooteel na ma ko wooteel ci pas-pas bii ak principe yi ci laa ko teg kon fajtahidu fi imtisaalil awaamiri wajtinaabi nawaahi kon yéen murit góorgóor leen ci topp ndigal yàlla yi bàyyi ay téeréem li anal awaamira turuxul janna ndax ndigal yi mooy yooni àjjana kët te yooni àjjana mooy yoonu murit allati wu'ida al muttaquuna way ragal yàlla yi lañ ko dig ter murit yi ñooy al muttaquuna dégg nga war na waaye tere yi ngeen bàyyi ko ndax mooy turuxul ila naar mooy yoon yi jëm ca sawara te mooy yoonu marid yi allati waquuduha annaas wal ijaara muy yoon woo xam ne ay nit ak i doj ñoom la ko yàlla di xambe kon yéen du ngeen bokk ca doj yooya ak ca nit ñooña déedéet kon na ngeen jaamu yàlla te sellal ko ndax yéen ci nit ñi war a tax ngeen bokk mu ne fa isa rakiba fa man yarkab jawaada amrin ku ci war naaru góoru topp ndigal ak bàyyi tere fas woowee nga war digg àjjana la lay wàcce ni sëñ Tuubaa tey moo wax lii de nee na ngeen war fasu topp ndigal ak bàyyi tere fas woow yi bu ngeen ko waree ngeen wut ñaari digal wenn wi nay digalu topp ndigal bi ci des nay digalu bàyyi tere ay yaakaar naa ñaareel bala de yaakaar naa waaw wala mën na ma xool bindoon naa ko ci de waaw nañ ko xoolaat léegi mu ne soo waree naaru góoru topp ndigal war raka doxoo bi saa xëyil jiddi wacci naa bi nax yi na nga jël ñaari dégal yi góorgóorlu
ak moytu tere nga war na soo ko defee nee na karra bihi wasal jinaan digg àjjana la fas wa di cëppeel waaye boo waree mbaamum jëf ay tere nga jël nag ñaari dégali bànneex ak topp bakkan di ko soññee mbaam mi karra bihi wastan naar digg sa war a la lay wàcc waliyaasu billah mu ne fal aaxiru ku muus almaahiru te ñaw isa rakiba njéem mi ngi war fal yanzur ayyuhuma na xàmmee ban lay war mbaam mi lay war wala fas wi jëm àjjana wala mbaam mi jëm sawara bu mu ciy war ayyuhuma yarkab ba xablal firaar yi bala moo départ wala yu sammir te nee na nangoo wogu takku balaa dig bee yegsi te dig bi kat bu yegsee boo waroon mbaam ma bu lay nërmeel day rëq sa ndigg noonu la ko waxee day rëq sa ndigg wa yuksir sulbaho wala yéen ji te kenn du ko mën a fajati kenn du ko mën a mocc ndax shaa'ir ba nee na wal kasru min zimtisaalil amri mun jabirun wal kasru min siqtiha min xayru mun jabirin ku yàlla digal ak damm jotee la ci doon jéem a topp ndigal danañ ko mën a mocc ba mu wér waaye bu jógee ci doon mooy ndigal ba ak damm fekk la ca kenn du ko mën a jàng sëñ Mourou Maïs loolu moo tax ma woo leen bale leen yàlla woo loolu moo tax ma di leen di laabiire waaye yéen du cëpp nag du ngeen dégg ku leen di laabiire da ngeen di dëddu won ko ay gannaaw ndong kon te nee na ñiy dog muy addu kalpe yi ñiy dog ci yoon yi liy doge ci yoon yu jub yi dafa bari lool ci ji jamono yoon yu lëndëm yi jëm ci réer it bari dégg nga kon faxtabiroo rik an leen seen xel yaa awul absaar yéen borom xel yi falaa yaxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxurur bu rik bu leen adduna war bu leen seytaane war waaye tege leen ci kaw siraatal mustaqim loolu mooy ngërum sëñ Tuubaa sëñ Musaa Ka nag looloo tax mu ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi xalifatu Cheikhul Xadim moo digal murid saadix yi aji ci baayam bi ñuy daje ci péncum Touba ngir siyaare sëñ Touba ak màggal bisu sëñ Touba bi màggal bis bi sëñ Touba jógee njaareem wàccub liggéey ñibbi si Touba te ñaanoon ne allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alxaak wa xayra amali xawaatimahu allahumma ij'al xayra amali xawaatimahu wa yawma ayyaami yawma alxaaka li mujj ci samay jëf na ci gën waccal xayaati ka laylatil xadri sama bis yëpp na mel ne laylatul xadar léegi loolu ci mujj la kon mujjug sëñ Tuubaa moo ëpp doole njëlbeen ga moo tax mu ne sëñ Tuubaa ko waxal boppam sëñ Musaa Ka nag ne ngir màggal bis bii dëppoog ñi bisig sëñ Tuubaa màggal bis bi ak siyaare rawdatu Seyxul Xadim ngir la yàlla wax ne wa man yuxasim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu yu baaxi yàlla yi xurmay yàlla yi képp ku ko màggal aw yiw nga cay amee yow nag yaay xool xurumatillah mu ne buñ ñee waa lu sax Cheikh Moustapha woote màggal gi nee na man sëñ Musaa Ka ma ne leen yàlla moo ne laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana an sawil ictibar ñi am xel war na ñoo xam ne yàlla moo ne roy leen yonente bi mooy royukaay bi kon sëñ Tuubaa bu royee Cheikh Moustapha bu royee sëñ Tuubaa mooy roy na yonente bi lay loola mooy sëñ Tuubaa moo digle ween ne nañu màggal bis bi mu génnee Jolof di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar nañ ko màggal ngir xurmay tukki bi muy tukki bi géej gi tukki bi mu doon dem doon liggéeyali Moustapha sallallahu alayhi wa sallam sababu xaybati an allah arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi dégg nga mu ne bu sëñ Tuubaa diglee ci murid yi na nañu màggal bisub tabbi gi mu doon tabbi ci tool bi di liggéeyali ab sangam war na moos bis bi nga xamee ne liggéey ba mat na sëkk nag ba boroom matal liggéey ba war a wàcc
nee na kon bis boobee mu wàcc ci liggéey bi it mat naa màggal ndegem bisu tàmbali liggéey ba moom lañ màggal ase bis bi liggéey bi matee sëkk te rafet mu ne buñ le naa lu tax Cheikh Moustapha màggal gi baayam wàcc ab liggéey ca xaama wëm sa sin 1927 nga xam ne teg nañ ci at yu bari te woote wu ko nekk ba nëgg ni mu door koo woote lu tax mu koy woote mu teewu ko woote ca saas rek bi sëñ Tuubaa wàccee liggéey sëñ Moussa Ka ne ma ne leen moom de baayam Xaadimul Moustapha jóge na ci géej gi ci xaama kësasin la fa jóge ci géej dem na géej de ba jóge ci géej gi sax xaama kësas te digalul murid yi ñu màggal 18 safar dañoo dem ba ca xaama wëm sasin ca njëreem sëñ Tuubaa door a digle nee nañu màggal bis ba mu xëye woon Jolof jëm ci liggéey ba lu tey woon mu màggal ko ca saas ba mu jógee ci géej gi da daa nekk ba xaama xan sasin masasin mu door a woote lu màggal lu 18 safar ca njaareem kon mu ne kon Cheikh Moussa bu defee nii dafa roy baayam fay baayam jaar rek la jaar màggal na bisu tàmbali liggéey bi màggal bisu matul liggéey bi waaw sëñ Tuubaa màggalu na tàmbali bi Cheikh Moussa màggal lu matul liggéey bi mu ne loolu mooy maxnaa yi sëñ Moussa Ka jàngate ci màggalu Isrona Muharram nee na kon màggal yi benn la li tax muy benn nag te murid yëpp war ko def muy benn bi ko sëñ Tuubaa sa santaane màggalu 18 safar ku ne di ko defee sa kër kenn dawu ko woote sëñ Tuubaa ne ci defe ko noonu ba ni mu ñibbee àjjana Cheikh Moussa wuutu ko di ko defee noona ku ne di màggale sa kër ba na mu fekkee baayam bi sëñ Faadilu ñëwee màggal Isrona Muharram ñaari at ca ñetteel ba la ne Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma taawam ba ne ko man kat sama mag ju baax ja Cheikh Moustapha al Karim bis bii di Isrona Muharram ndam la ca am ndamam la cay ndam lépp moo ko moom kon loola garaat yañ cey takke moo ko moom Cheikh Moustapha sama mag ju baax ja bàyyee nañ ko féetale nañ leen ko yow Serigne Cheikh yi ak say rak njabootu Cheikh Moustapha dee leen màggal bis boobu ci ndigalu sëñ Fallu la ko sëñ Cheikh defee ne yi ak say rak na ngeen féete woo maam ci gannaaw bu ko Cheikh Moustapha digle sëñ Fallu feddaliwaat ko laa wax feddaliwaat ko ne Serigne Cheikh nag nu ko yoral nu màggal gi ndax sa baay moomam ndabal bis bi moo taxawaay ba keroog ba lépp rafet ba indi sëñ Touba ak danse yi ci amoon yëpp mu jaay bakkanam jaay lépp indi sëñ Touba te lu ne mën na ko jaa fekk mu defal sëñ Touba la mu bëggoon lépp kon moom Cheikh Moustapha bis boobu moo ko moom bisama kuy jaal sëñ Touba kuy fàttaliku sëñ Touba kuy màggal sëñ Touba wàcceeg liggéeyam demal fa Cheikh Moustapha ndax moo def lépp mu ne bis bii mu santaane woon muy 18 safar ñu doon ku ne di ko màggalee sa kër ku fi nekk li sëñ Touba wuutu Cheikh Moustapha na ko woote ñëpp nu àndandoo muy bisub général muy bisum ñëpp benn nag yéen waa Daaru Xudoos yow Cheikh Mbacké yaa ak say rak moom leen ko nu ànd koog yéen ndax yéen a ko moom moo waral sababus ñaan màggalu gu njëkk gi màggalu Cheikh Moustapha wala màggalu 18 safar waaye ñaar yëpp benn la daa tolloog bii nag Cheikh Moustapha moo ko moom ndax moo jëf-jëf ja moom la sëñ Tuubaa dénkoon boppam gannaawam ngir mu saytu ko ba lépp mat moo tax bis bii Cheikh Moustapha yeyoo kuy màggal si bis boo ci waa kër Cheikh Moustapha ngay ñëw màggal see ko ci ñoom ba bisu 18 safar nu àndandoo ku ne màggal ko sa kër ci biir Touba waaw ku ne àndandoo ñëpp Touba màggal ko ku ne ci sa kër ci Touba loolu mooy ni ma gisee man ñaari màggal yi ci li ma xam man ci sama dégg-dégg ci kàttanu yàlla barke sëñ Touba. jërëjëf sëñ Mbaye ci leeral gu am solo googu nga leeral ak soññee gu am solo googu nga soññee muy màggal ak Daaru Xudoos muy bis bi Serigne Touba fanaanse Touba jógee Njaareem fanaanse Touba muy bis boo xam ne nii bis bu tedd bis bu tiis waaye lum tiis taawam tiisut ci borom waaye taawam boobu doomam jooju jàmbaari lislaam jooju kenn waay bu dëgër boobu nga xam ne tey lépp luy nit di sosoo lépp luy nit di yaakaaroo ci yoonu murit lépp luy nit
di gis ci yoonu murit ba di ko mën a xemmem mooy indi sëñ Touba fii te grâce à Mouhamadul Moustapha moo defar lu bëri. indi sëñ Touba dafa defar saa yi ji lépp looloo ko defar donte baati moom sëñ Touba defaroon na ko ba dara dootu mejji waaye nag am na ndig yum diggoon waa jamono ci zahir xeeti xéewal xeeti teraanga xeeti yu bëri baax yi fi gis dana woon Cheikh Moustapha bu ngeen yóbbu jëmm ji Touba dana baax ci yéen lool dana baax ci yéen dana gën ci yéen bu ngeen ko defee am nga Moustapha boo ci taxawee ba mam dana baax ci yéen lool soo ko defee de lu ngeen tàmbalee te ma yeggale ko lu ngeen tàmbalee te na yegg kon loolu bokk na ci mbooti bis bi moo nu may lu murit tàmbali rek dana yegg lu murit tàmbalee te ci lu baax jëm ko sëñ Touba fokk mu yegg sëñ Touba nee na bis bii moo nu ko may mooy bi sëñ Touba ñibbisee Touba te boobu ndax Touba bi ku ne xam ne plan woon nañ yeneen plan te booba ñoo jàpp sëriñ bi jëmmi sëriñ bi ñoo ko moom ndax ñoo ko jàpp capturé ko téye ko Cheikh Moustapha roccee ko seeni loxo andi ko Touba effort yam def ba lii am moom it dañ cee war a delloo njukkal Cheikh Moustapha kon bisu delloo njukkal Cheikh Moustapha la bisu màggal sëñ Touba la waaye bisu delloo njukkal coonoy Cheikh Moustapha taxawaayam ci yoon wi ci diine ji ci Touba ci jumaa ji ci raay bi ci titre foncier suufu Touba li mu defal Touba lépp bis bi jullit bu ne murit bu ne war naa ñëw delloo njukkal Cheikh Moustapha noonu ahbabul Moustapha soppey Cheikh Moustapha yi di soppey Xadimal Moustapha di soppey Cheikh Amdi Moustapha fii ci Daaru Xudoos lañ koy màggale ci daaray kaamil ji ci wetu bayti yendoo jàng xasaayit yendoo jàng alxuraan fanaanee jàng xasaayit ba bët set fii kon képp ku dégg sunu kàddu rek na xam ne kuy soppe bu ñëwee fii ñu ànd koog moom màggal ko ci ni ko Cheikh Moustapha diglee woon te nam ko diglee woon mooy 20 kaamil ak juróom-ñett ci jumaay Touba ja loolu la waxoon Cheikh Massamba baayam ba sëñ Massamba moom la sëñ Touba daan taxawloo gàmmu ndax sëñ Touba moom ak ci ay jamonoom gàmmu la daan woote sëñ Touba màggal gam daan woote ci jamonoom moom ab sangam la daa màggalal muy gàmm ci la daan woo murid yëpp njaareem ñu ñëw muy gàmm moom mu jiite gàmm gi laxasaa yi moom sëñ Touba wax sëñ Massamba mu nekk organisateur bi kuréel yi moo leen di saytu xéewal yi moo koy saytu toppatoo kuréel yi jàngkat yi penc mi ñëpp ku naqari baat mu ne la na nga noppi ku neex baat jàng sëriñ bi di leen jox la koloñ di leen jox ay yu neex dégg nga mburu mi yàpp wi lu ne la sëñ Touba def seex yëpp togg andi mu ñu fanaanee gàmm ba bët set loolu moo doonoon la sëñ Touba daan def ci ak dundam bu si 18 safaree nag ñëpp yendoo noos ca seeni kër ku ne sa kër da nga mel ni Tabaski dañ ko defoon na Tabaski loolu noonu la demee woon jamono yi sëñ Touba ba ci jamono Cheikh Moustapha ba ci mujjëm nag la door a woote màggal moo tax ñaan ko màggal gu jëkk gi moom lañ jëkk a woote ci Touba Cheikh Massamba nag la daan taxawuloo gàmmu ga bi Cheikh Moustapha wootee màggal gi ne sëñ Massamba yow it màggal gi kasaalika mi ngi ci say loxo mu ne woon nañ jàng 20 kaamil ak juróom-ñett ci jumaa ja ca rawdu sëñ Touba na fa ñeent dugg tiim xabru bi jàng ñeenti kaamil ñeent ñu sell ñu mokkal alxuraan nañ fa toog kii féeti ni kii fi ñu ñeenti penku yi kon ñu jàng ab kaamil ñu ñëw ci fii mi'raab bi jàng fukk kaamil ak ñaar li wër jumaa yi jàng fukk ak ñaar muy 20 kaamil ak juróom-ñett Cheikh Moustapha ne 20 kaamil ak juróom-ñett li tax ma def ko lim bi limu adadu 28 day mbóot ci sëñ Touba day mbóotum sëñ Touba mu ko ci yàlla dafa am lu ko ci yàlla la dencal ci lim bi moo tax ma digle ñuy jàng 20 kaamil ak juróom-ñett ci biir jumaa ji ci màggal gii bu ko defee bu ñu demee ba guddi nag bu ñu demee ba pare ca loola yaakaar naa lépp ci guddi gi la doon ci guddi màggal gi la doon mu ne nag buñ programme ñu bañ pare nañ jël kuréel yi mawlud yi nañ wër jumaa ji koñ bee nañ fay jàng jës bu koñ bee mu waay bi koñ bee mu xadiman koñ bee miimiya nañ ko fanaane bu bët set Baay Faal yi wër di sikkar di wër jumaa ji di sikkar yeneen seex yi kenn ku nekk ñëw ak saw manin di màggal ñii di sikkar ñii yor seen kurus ñii di sarxe ñii di joxe di leele ay ñam ñii di joxe café ñii di joxe meew ñii di joxe ataaya ñu wër sëñ Touba nam daan gàmmoo ñuy màggale noonu ci wër ko booba jumaa ji xaaju gut bi àgg asànce la kenn xaddagu ko waaye daan nañ góorgóorlu ndeysaan booba neexagut waaye Cheikh Moustapha li ma ko yërëmee ni mu sonne te gisul taar bii nun noo ko gisal moo tax sama xol maanaam ñeewante ko lool sopp ko lool ndax dafa sonn waaye nag bàyyee mit kenn gënu koo sonn
waaye nee na woon nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xabla an ara ridan mu abada ngërëmal yàlla dëgg ku ko bëgg te moom rek nga bëgg fokk nag na nga bëgg na nga nangoo xaw a dee na nga nangoo sonn nangoo tuskare ndax ngërëmal yàlla tuskare koy maye ngërëm dees koy jënd kenn du ko maye kenn du ko ñaan ngërëm dees koy jënd ñaq mooy jënd ngërëm sëñ Tuubaa ko waxoon kon looloo tax Cheikh Moustapha moom it taxawu baayam nii. jëf Serigne Mbaye ci waxtaan wu am solo woowu ñu doon waxtaanee fii nii ci bayti di Daarul Xudduusi ci daaree Kaamil gii nii nga xam ne waa Ahibahil Moustapha ñoo koy taxawu di liggéey bu am solo tey jii nag xol yëpp fees na xol yëpp leer na xol yëpp gindee ko waat na ci suñu sang bu tedd boobu muy Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim muy waral lépp ndaxte kenn ku nekk xam nga ne Cheikh Mouhamadul Moustapha mat na sëkk lim doon mooy taxawal gim taxawal Sëñ Tuubaa indi ko fii ñu ne déet nga indi raay bi ñu ne déet nga taxawal yoonu murit nos ko bañ di benn titre foncier dëkk bi ba nga xam ne nii tey kenn ku nekk xam nga ne Touba lenn la ci Sénégal tabax jumaa ji kon grâce Cheikh Mouhamadul Moustapha wax dëgg fa yàlla war na képp koo xam ne nii rek yaa ngi naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah war ngay tiitaroo Cheikh Mouhamadul Moustapha war ngay namoo Cheikh Mouhamadul Moustapha war naa doon exemple ci yow ndaxte kat fi mu doon noo Sëñ Tuubaa metti na lool fi mu jëlee xilaaf ak Sëñ Tuubaa metti na lool mu doon ndaw téye ko tenir ko cim xel ci xalaat cim xel moo xam ne nii du baatin du lenn loo xam ne nii lu ñuy xool di ko di naan déet waaye lépp ci doxalin woo xam ne nii ci doxalin woo rafet kon grâce Cheikh Mouhamadul Moustapha. waaye dégg nga Massamba. dañ ne Cheikh Moustapha moo andi raay bi moo fi def jumaa ji moo andi Cheikh Bamba ci biir mooy waa ji loolu ku ko génne ci Tuubaa lu ciy des teewul nag ba mu liggéey ba mu egg foofii mu teg ko ci boppu rakkam ya Alaaji Fallu Mbakke sama xarit sama soppe Cheikh Mouhamadou Lamine ak Cheikh Mouhamadoul Bachir ba mu yegg ci Baay Abdoul Ahad ba ci Cheikh Salihu ba ci Cheikh Mourtada ba mu yegg ci sët yi ñoom it fañ jëlee yan ba ak fiñ ko indi tey ci xarnu bi mujj xarnu bi xam nañ ne ñoom it yaafu suñ de fa seen mag yi jaar rek fa lañ jaar xarfan bi xarfin ka an wadaata naxlan fawqa naxli noonu la demee ba tey jii dara soppikuwut ba ci Cheikh Mountakha bi barakallahu fiina wa fiikum. yal na fi yàgg lool te ànd ak wér sëñ Mbaye ci loolu noonu sax dañ ci yokkaat suñu xel bu baax ci diggante Cheikh Mouhamadul Moustapha ak njaboot ak Cheikhul Khadim gi ñi nga xam ne nii tey moo leen féete woon ak mag ndaxte kenn ku nekk xam nga ne suñu sang bu tedd boobu muy Serigne Saliou Mbacké fekk na ko fii ci Mbour ne ko waxal na ñoo bokk baay mu wax ñoo bokk baay mu may ko kër gee ca Mbour booba kër jafe na lool jox ko Mercedes ne ko wax gi nga wax ne ñoo bokk baay maa la jox addi lii waaw ku ci mel ni soxna May moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu moom it daana wax naan yéex naa xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ñoo bokk baay damaa jàppoon ne sama taaliba baay la ndax damaa jàppoon ndax saa suñu lekkee ba noppi dañuy jox suñu mbubb ne fomp leen man mbubbam boppam ne fomp leen man seen taaliba baay laa kon loolu lépp Cheikh Mouhamadul Moustapha la grâce ak moom ndaxte Sëñ Tuubaa dafay jóge ci mag ñu gadde ko ñu tubaab bi téye ko gadde ko Cheikh Mouhamadul Moustapha jël lépp teete ak njabootam njaboot ak Sëñ Tuubaa loo ko tàmbalee ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké loo ko tàmbalee ci Serigne Saliou Mbacké ma ngi ko yóbbu woon feenee ci Tindodi féetale ko Tindodi ak Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Chouaïbou Mbacké ak Cheikh Moutala ñoo ñëpp Cheikh Mouhamadul Moustapha teel leen yaatal ci ñoom xam-xam def ci ñoom ndaxte Serigne Saliou ko daana ko wax ñu def ci ñoom li di ci ñoom ndaxte Serigne Saliou daana wax ndongay tarbiye mi naan leen sallahu de yoon yi ma leen awale yoon lambatuwuma ko ndax yoon wi ma sama baay awale fa sama mag ñu baax ña laa leen awale kon grâce Cheikh Mouhamadul Moustapha moom mi nga xam ne nii moo tete kon ñi ngi sant bu baax di gërëm bu baax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala dafa ñu tawfiq di sant waa Mouride TV waaw Mouride TV di leen sant bu baax Cheikh Moustapha Dieng ci image yu am solo yeeg yëpp di ñaan lii moom liggéeyal Sëñ Tuubaa la site bii nii site bu liggéeyal Sëñ Tuubaa la Mouride TV
liggéeyal sëñ waaw na ko ñëpp ci Ahbabul Moustapha na nga fexe ba am lien Murid TV nga di ko seetaan kon ñu ngi leen di sant dara incha allahu rabbi jërëjëf kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen waxal ne yal nañ ci dajeeg way woowu sëñ Tuubaa naan waqadil hawaaji allazina daamu fi xidmati wa hablahum maaramu barke borom Tuubaa jërë ngeen jëf asalaamaaleykum yàlla na yàlla fayal sëñ Tuubaa allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin salatan wa salaman wa barakatan tarda biha an abdika alxadimi ridan la suxta ba'dahu wa kun lahu bi fadlika alazim wa bi karamika ya baqi ya xadimu bila afatin wala kadrin baynahu wa bayna ahad واغفر لكل من تحلق به من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وهب لعبدك وخليلك وحبيبك أحمد بن محمد ما نواه لنفسه وهب لأمتي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نواه شيخنا أحمد بن محمد لهم آمين يا رب العالمين كن يا أحباب المصطفى في خدمة خديم المختفى صلى الله وسلم عليه الله وفي الآله وصحبه ولا نون لين ديون ندعوكم تعالوا إلى خدمته بالمدح والصلاة عليه وبقراءة القرآن تعصيما لحق يوم قدوم الشيخ القديم إلى توباه هنا في دار خدوس نونغي و أحباب يب في ci daaru Xudoos ci bayti ngir ñu màggal fi guddi ñibbisi sëñ Tuubaa ñu màggal ko bët set di ci sàkk ngërëmal yàlla dong wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin di santaat sëriñ Massamba Lo muy Murid TV Murid TV ak sëñ Moustapha Dieng mi yore technique bi yàlla na leen yàlla barkeel